Assalamualaikum mbokki sa internet nuyu na leen ziar leen di leen wax ngeen abonné bu baax ci seen chaîne bi di Buzz Total di leen invité yéen ñëpp ngeen di abonné tey bés cloche de notification yu baax a baax gars yi ñu ñëw ak li xamante ne si ne moom la Ablaye Mbaye Pekh wax yaakaar naa ñu si bëree bëri ñu ngi koy méttilu di ko ñaawlu trop mi li nga xamante ne si ne moo amoon fële sa Touba si cérémonie bi nga xamante ne si ne moo amoon ci Kazu Rajab gi ñu si bëree bëri di ko méttilu di ko ñaawlu li xamante ne si ne moom la wax si Ousmane Sonko parce que nag danoo wax ne rek am na ko xamante ne si ne moo fi teewal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ñu dégg li nga xamante ne si ne moo di Mbaye Pekh wax Mbaye Pekh nag dafa wax mais nag dafa mel ne micro yi ñoo ko jël mu daal di wax na nag jërul woon nga ko fii tudd nag loolu nag yaakaar naa ñu si bëree bëri patriote yëpp ñu ngi koy métti lu bu baax a baax yow nag dama lay laaj est ce que li Mbaye Pekh wax naka nga ko gisee est ce que jaroon na mu koy wax tamit parce que nag yéen waxee nag yaakaar naa li mu yàq mu ëpp li mu defar nag kon nag Mbaye Pekh warul woon a wax lu mel noonu nag naan jërul nga ko fii tudd nag yaakaar naa loolu day indi ak saaru mbañal bu xamante ne si ne ñu si bëree bëri daal kontaanoon si patriote yëpp daal ñu si bëree bëri metti lu nan ko bu baax a baax loolee kàddu yooyu nga xamante ne si ne Ablaye Mbaye Pekh wax na ko